Dak Médina mu lay nuyu di la ziyaara di la bëggee tey nag li tax Dak Médina ñëw fii mooy dañu ñëw pour sargal la pour remercier la par rapport ak sunu anniversaire bi sa taxawaay bi ci am non seulement du sa taxawaay rek mais sa taxawaay ci Médina bi wala sa taxawaay sur la grande Médina mooy tey sur le plan social Samba Camara da nga ko ciy gis sur le plan politique du fi mu far rek la nga ko gis si ñëpp nga koy gis boo demee si côté diine bi Samba Camara tamit da nga ko siy gis donc ñëpp lu rafet rek lañ si xamee donc Dak Médina loolu moo tax mu porté choix def la parrain aussi ñëw tey pour retourner di la sargalaat par rapport ak sa taxawaay keroog si bis bi donc lii Dak Médina moo la ko jox mooy lettre de remerciement la moo tax tey Dak Médina ñëw ne il faut mu sargal la diplôme d'honneur bu la Dak Médina jox moo tax ñu bëggoon la fekk fii tey si nga xamante ne mooy kay Ousmane Diène nga am lu bëri loo fi représenté moo tax ñu bëggoon la fekk fii tey pour jox la ko waaw Dak Médina yëpp nag kontaan nañ ci yow. vraiment Malick man kontaan naa trop lii xaaruma ko woon sax ndax Dak Médina wax naa ko na ma ko waxoon ci manifestation ba keroog Douta Seck dafa di organe boo xam ne Médina yëpp a ko bokk parce que lépp loo xam ne luy avancer Médina la dana ci wax. lépp loo xam ne xam nañ ne bu duggee see Médina yàq Médina dinañ ci wax te nag yematu leen Médina waa Dakar yëpp bari na quartier yoo xam ne ñee nañu waa Médina ci organe bu mel ne Dak Médina parce que nag bu dee couche politique amu leen fenn fu ngeen far waaw yéen a ngi defar yéen a ngi moytu loo xam ne lu yàq la te la ma ko waxee nag organes yi nga xam ne dañuy wax loo xam ne day yëkkati fitna wala taar yow yéen bokk leen ci moo tax nag ñu encouragé leen ñaan leen yàlla keroon nag wax dëgg yàlla dama am ñaari tànk benn tànk bi mooy dëkk Médina bokk fi yéen ngeen di ay doomu Médina organiser lu mel nii taxawal lu mel nii am ay emploi yoo xam ne yéen a leen jël en charge di leen fay ñu war ko mën a fekkee loolu jar nañu fekke ko beneen bi mooy Bamba Fall bi nga xam ne mooy yàlla dogal na muy maire Médina di sama xarit di sama rak te man ku ma leen moom laa àndal ko dul Bamba Fall nax naa la man bu ko defee ngeen jël ko tànn ko ci pare beneen bi ci ëpp solo nag mooy Cheikh Ahmed Tidiane Seck su ngeen ko defee l'homme de l'année te maag Cheikh du ñu ñaar kenn lañu ndax amul lenn loo xam ne day yendu ci Cheikh te du fanaan ci man amul luy yendu ci man te du fanaan ci Cheikh te Cheikh nag ñëpp a ko bokk rawatina na bi ngeen defee reportage ngeen dégg li yaayam wax te loolu mooy li ci nga xam ne moom am solo loolu rek doy na ci symbole moom it nga xam ne mu woo ma maa ngi Ousseynou Ndoye ne dem leen ngeen représenté ma mu ànd ak ay sëram ñëw taxawu ko ngeen defar ko loo xam macha allah rafet na madame Diawara tamit muy sama jigéen waaw ndax yaayam ba ñu def politique boobu xale bu ndaw a ndaw la muy jey na ba magam lañ daan àndal muy xadimaane moo ko représenté woon keroog kon yéen ñi ngeen tànn nañu amul kenn ku ma ci génn kon loolu dañ koy sant yàlla di ñaan yàlla na organe bi yàlla na gën a jëm kanam ma ne vraiment kontaan naa bi nga xamee ne fekk ngeen ma sax ci penc ma bokk waaw penc ma bokk sunu bilaal a ngi nii muy Yéri Gueye chef de quartier baa nga ne di Alsane kële tamit bilaal muy Moussa Ba ak Soumaré ñii moom moo ñu géré jàkk ji kontaan nag am na ñu fi nekkoon léegi la ñu dem mais su ma xamoon ne lii la mën naa soo toog xaar kër ga mais heureusement da ngeen ma nax ne ma fooy nekk ma ne grand place ñu ne ma nañ la fekk grand place mais xaw ma ne télévision bi day ñëw kon Malick maa ngi lay gërëm bu baax di leen sant bu baax di ñaan yàlla nag bu déwénee yàlla na dàq bii passé te it am naa ci ay xalaat yoo xam ne danaa ko ci dugal am naa ci yeneen taxawaay parce que bi ma ñëwee ba toog xam naa ne lii am na lu ñu war a jàppe te incha allah boobu nag te Cheikh it kontaan na trop Cheikh kontaan na trop vraiment maa ngi leen di gërëm leen sant ci lii ngeen ma defal penc mi ngeen ko defal Médina yëpp ngeen ko defal yàlla na yàlla fay leen. madame Assou Gueye ñu ngi lay dellu di la nuyuwaat di wane sunu mbégte si yow moo tax tey Dak Médina ñëwaat seet si la pour indil la sa remerciement par rapport ak sa taxawaay si sunu sargal bi keroog donc lettre de remerciement moo nekk nii toute l'équipe de Dak Médina nag ñoo la ko jox parce que ñu ngi kontaan ci yow waaw. merci beaucoup. wane ne kontaan nañ ci yow di ñaan suñu borom gën a dëgëral suñu diggante ñu am yeneen projet ci liggéey bi yoo xamante ne suñu borom dinañu ci boolewaat ci Médina bi. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di leen nuyu tamit waaye yéen waa Dak Médina vraiment sama xol bi tooy na wax dëgg yàlla rëy na trop ci man li ngeen def nii te lii yéen lañ ko war a defaral ndax yéen ñi ngeen xamante ni yéenay génne nit ñi di informer nit ñi di wane nit ñi wax dëgg yàlla tey sargal bi tuddeewaat naa leen ko parce que
dafa rëy daal dafa rëy macha allah damay ñaan yàlla rek yàlla na dund ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag a mag seen taxawaay ci Médina Médinois yi gis nañ ko Médinoises yi gis nañ ko ndax yéen tey lii nii ñun ngeen ko defaral ndax keroog seen bés bi nekkoon na bés boo xamante ne ka ngeen njëkk a sargal muy Cheikh Seck kooku Médina dañ ko deselul dara waa Médina ak ñeneen yi ngeen ci teg ñoom ñëpp ba pare ngeen def ko ba nga xamante ne képp koo xamante ne liggéey na biir Médina waxuma ne jox ngeen ñëpp de mais li ngeen mën yëpp def ngeen ko ba génn biir Médina dem yóbbu ko Gueule Tapée wax dëgg yàlla kon télé Dak Médina pour Médina la ak Dakar yëpp ak Sénégal yëpp dañuy ñaan yàlla na nekk national yàlla may leen ndam ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum Ndeye Seynabou ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina tey nag Dak Médina moo la seet si Dak Médina nag ëpp na nii mais ñëpp mënuñu def tey nekk mbooloo tey pour ñëw pour nuyu si la nuyoo bi nag dafa ànd ak ñëw di la remercier di la sargal aussi parce que keroog suñu fête bi gis nañ si sa taxawaay te ñi taaral bis bi yow ci nga bokk te amuñu woon temps foofu pour remercier la pour wax la li ñu bëgg wax yëpp di wane ne kontaan nañ ci yow moo tax tey ñu ñëw fii ne déjà dañ lay jox lettre de remerciement Dak Médina moo la ko jox waaw Dak Médina moo la ko jox ndax kontaan ci yow ñu ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal sutura di la ñaanal xewal di la ñaanal sa tur egg fi tur Youssou Ndour nekk du yomb nag mais yàlla bun na ko di ñaan aussi liñ soxla si Dak Médina suñu borom defal ñu ko te ñu ànd ko yow si barke Seydina Muhammad. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp Malick maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu nag sama site sama chaîne sama lépp muy Dak Médina parce que samay doom samay xarit samay frère ñoo fa nekk ngeen di def liggéey bu am solo ci Médina ndax dañ ne développement communautaire mais yéen seen wàll ci wàllu art bi ci wàllu journal professionnel ci wàllu jaay nit ñi ci wàllu yëkkati doomu aadama bi moo leen tax a jóg donc ñun ñëpp ñu solidaire ak yéen di leen ànd di leen féliciter encore une fois ci seen anniversaire bi ngeen doon def sunu teewaay lu mënul woon bañ a am teewaay bu xam ne war nañ ko fa taxaw ndax bu dul dara dafa am lu xam ne ñoo ko bokk muy Médina et doomu Médina ak Médina yëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ngeen liggéey bu am rafet a rafet ci Médina ñëpp nag di ci def seen loxo ñëpp war cee def seen loxo ñëpp war leen jàppale parce que nag ñi ngi gis suñu bopp bu baax a baax en tant que femme de développement ci li ngeen xam ne yéen a ngi koy def ci gox bi nga xam ne mooy Médina donc duñu def lu dul sargal leen kontaan ci yéen ndax li ngeen ma defal vraiment mënoon lañ ci bana fekk parce que dama ñëw naturellement ñëw ci sama yëfu mbokk ci sama yëfu frère yu xam ne dañu am jom mënoon dugg ci lu nekk ñuy def di jaay culture yu Médina di jaay personnalité yi nekk Médina di jaay li nga xam ne moo nekk biir Médina donc ñun waa Médina mënuñu leen ko fay donc li ki ma ci njëkk a woo nag en tant que honorable conseillère économique sociale et environnementale ki ma si njëkk a woo nag mooy sama frère Youssou Ndour pour mu dooleel leen jàppale leen ndax bu leen jàppalelee boppam la jàppale bu ñu jàppalee man la jàppale bu jàppalee Médina la jàppale te lii tey waroon ci yeneen chaîne yu mag yëpp waroon fi taxaw tey par exemple sargal leen ci lii yéen ngeen koy def donc moom mi nga xam ne mooy doomu Médina juddoo Médina yaroo Médina bëgg naa mu def ci loxoom bu baax a baax te danaa ci taxaw bu baax a baax te xam naa ne moom li ko war rek lay def incha allah bu soobee suñu borom di ñaan nag yàlla jàppale leen yàlla yokk leen yàlla dem ba ngeen xam ne da ngeen jël seen numéro 1 jël YouTube numéro 1 jël site yëpp numéro 1 loolu laa leen di ñaanal. ñu ngi lay nuyu di la bëggee encore di la nuyu encore si turu Dak Médina yëpp tey nag dañu ñëw fii pour non seulement remercier la mais pour jox la loo xamante ne tamit décoration la boo xamante ne doo ko fàtte. Dak Médina mënuñu li nga leen defal tey man mënu ma ko sax génnee soo ko joxoon Lamine wala keneen tamit mënul génnee li nga leen defal donc on va essayer remercier la rek dañ koy essayer waaw di la wax ne ñëpp Dak Médina ñëpp kontaan nañ ci yow. merci parce que defal nga ñu loo xam ne bu la neexoon doo ko def parce que dara obligé la nga def ko aussi du xam ma nekk sa petit frère moo tax nga def ko da nga ko def parce que tu es généreux générosité moo tax nga def ko donc ñu ngi lay encore une fois ñu ngi lay remercier bu baax a baax. merci kii lettre de remerciement la. merci beaucoup. waaw merci. diplôme. Ça me va droit au cœur. waaw donc voilà c'est un diplôme d'honneur vraiment qui m'a été
n'est-ce pas, offert par Dak Médina. Donc honneur bu toll nii ni ñu ma bettee nii parce que quand même dañ ma bett ça me va droit au cœur. Donc su may wax nii je parle pas à travers la gorge mais c'est mon cœur qui parle. Je suis très content et très ému. Ça me va droit encore une fois de plus au cœur. Merci beaucoup Dak Médina yàlla na leen yàlla jàppale li ngeen jublu nii ngeen xam ne tout récemment la ñu def ngeen def seen deuxième anniversaire ngeen sargal ñu si encore une fois de par la voix de ma famille par la voix de la communauté médinoise ñu ngi leen di remerciement boo xam ne dañ koy wax ni mais si commencement bi xamuñu fan lay war a mën a jeexee tellement que remerciement yi dafa bari. asalaamaaleykum ñu ñëwoon tey li indil benn témoignage par rapport ak waa Dak Médina diplôme d'honneur bi ñu doon indil Ousseynou Ndoye mu bokk fii ci Médina juddoo fii yaroo fii màgge fii nit ñi xam ko ci ay action yoo xam ne c'est vraiment extraordinaire. La preuve tey juma bi nekk ci Médina yi travaux yi moom moo ko doon suivre de bout en bout d'ailleurs que l'ensemble de la Médina ñoom ñëpp am nañu satisfaction boo xam ne vraiment kenn mënu ko mesurer léegi loolu yëpp nit ñi dañuy kontaan ci jëf yooyu noonu def yëpp vraiment doomu Médina la boo xam ni vraiment amul xaar ma yàlla ci lenn ci Médina li war def ci seen ay entreprise donc tey ji waa Dak Médina ñu ñëwoon di ko sargal famille bi kontaan nañ ci njabootam kontaan nañ ci ñëpp kontaan nañ ci vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla mu am gudd fan am wér am sutura am terangam am kattanam boo nga xam ni yàlla dina ko mayaat boo xam ni dina mën a continuer ay action ci biir Médina incha allah. asalaamaaleykum góor gi Diop ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina tey nag boo gisee ñu ñëw fi dañu ñëw pour remercier la loolu daal mooy sunu tànku tey moo tax ñu bett la tey pour wax ne ne kontaan nañ ci yow te équipe bu Dak Médina bi yëpp la waaw donc loolu la day bi lettre de remerciement la moom la Dak Médina jox merci beaucoup di la wax ne waaw bii tamit Dak Médina moo la ko jox merci waaw muy diplôme d'honneur bu nga xamante ne gis nga sargal la grande Médina lañ ci def donc wane ne kontaan nañ ci yow merci bu baax a baax a baax a baax jàpp naa ne da ngeen wax ne yéen a may gërëm mais man maa leen di gërëm au contraire parce que pourquoi ma di leen gërëm mooy que Dak Médina dafa nekk ay xale yoo xam ne dañu nekk ci biir Médina jël fexe ba nga xamante ni dañu offrir ay emploi la jeunesse médinoise et je crois que man loolu war a nekk suma rôle kon tey sama place su ngeen jëlee def lu mel noonu man maa leen war a gërëm li ngeen wax nag ci affaire sargal bi suma seul regret mooy la nga xam ne dama voyagé woon nekk Maroc ñëwuma fekk si bis bi loolu moo li ma gën a metti vraiment ci atum 2022 bi donc di ñaan yàlla rek at yi nga xam ne moom la ñu jëm si comme ni nga ko waxee yàlla nañu yàlla may fa ñuy defee sargal gën a yaatu duuta sek téeméeri junni yoon et que ñu ñaan autorité Médina yëpp même au delà de la Médina ñoo fekk si bis boobu et sargalaale aussi waa Dak Médina parce que Dak Médina sargal nañu waaye ñoom it sargal nañ ko parce que c'est une première man ma gis ko ci télévision ñëw toog primer ay artisans wër leen defal leen reportage soo ma saan bëgg lu mel noonu yow yaay dem jël sa xaalis bu bari def ko pour ñu defal lu mel noonu aujourd'hui yéen ngeen jël defal ko de façon gratuite te ki ngeen ko defal Médina gi yëpp d'accord nañ ne ñu meilleurs artisans yi ci Médina ci la bokk man xaw ma ko woon bi ma koy tànn mais dama gis liggéeyam gis discipline am gis li muy liggéey ci biir Médina li muy formé ci biir Médina ba ngeen ñëwee wax loolu moo tax ma yabal leen foofu bañ demee aussi jàpp naa ne li ma leen waxoon lépp gis ngeen ko kon defu moon choix bi dans le hasard mais dama ko defoon avec objectivité kon nag maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax di ñaanal yàlla Dak Médina lépp lu ngeen bëgg yàlla na ngeen ko jot te bi ma demee Fass parce que man yàlla daf ma dimbali dama booleeg Dak Médina man maa leen bëggal suma bopp yàlla xam na ko yonante ba bi ma demee Fass Cheikh na Ahmed Tidiane tëdd ci rawdu ba la ma jëkk sukk ñaan ko mooy Dak Médina de yàlla na li yàlla may fan bu gudd yàlla na yàlla may wér te yàlla na li yàlla may avancement ca kanam te loolu waxuma ko pour neexal leen mais dama wax muy gëm-gëm ci man parce que dama xam maanaam fi ngeen fekkoon Médina ak fi ngeen indi Médina parce que kenn mënutul wax léegi communication te waxu Médina donc léegi képp ku fi acteur soit ngay acteur politique soit ngay acteur culturel soit que ngay acteur sportif lépp ñëpp ñoo war a jàpp ci Dak Médina parce que sunu Dak Médina la
man nanguma Coly moom ko wala Malick moom ko wala Pape moom ko danguma loolu man dama jàpp ne man maa moom Dak Médina te dama ko war a jël avancé ko ci kanam ba nga xam ne day sut télévision yëpp donc loolu daal lañ ci amoon ci li ñu wax di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla bu baax a baax li ngeen def ci artisanat nag kooku amuñu pay gi président amul pay gi man aw ma pay gi parce que ñoo nga toog ca Maroc di xool vidéo bi di xool maanaam lépp li mu demee maa ngi ko capturé suma portable tey kii woon damay génne wan leen ko nu ci waxtaan man ak moom ma ne ko woon ni ñu primé artisanat ak lii nga xam ne loolu la ñu dox ci biir Médina ba tànn waaju ji muy Mamadou xaw ma Ibrahima vraiment primé ko man je crois que loolu nekk na loo xam ne lu am solo la yal na yàlla fay leen ci turu artisan adduna bi yëpp nag laa wax waxuma rek ci Sénégal waxuma ci Dakar mais adduna bi yëpp c'est une première kon Dak Médina vive Dak Médina yal na yàlla may leen fan wu gudd yàlla na leen yàlla may wér Dak Médina suma télévision. salaamaaleykum mbokk internetu Dak Médina maa ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen ziar tey nag dañu ñëwaat fi nga xam ne mooy kër Ajaratu Lalla Diop di ko indi lettre de remerciement bi nga xam ni mooy sargal bu mag ben doon def fecc Juuta Seck mu ñëw fa nag ànd ak mboolam ñëw taaral bis bi Dak Médina kontaan ci moom trop xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek def ay kàddu remerciement. asalaamaaleykum waa Dak Médina maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar yaakaar naa ne sargal bi daal lii daal suite la daal xam naa ni sargal ngeen ma waaye it sagal ngeen ma ndax samay mbokk ba léegi moom la ñuy waxtaanee wax dëgg yàlla kon nag loolu duma def lu dul di leen si remercier bu baax a baax di leen sant di leen gërëm te wax ne leen rek liggéey bi moom day gën a continuer ndax tey fii ngeen ñëw tey fekk ma fii maa ngi ni ci fin gestion li may liggéey ak jigéen ñi ci fin gestion lañ nekk nii di defar seen carnet yi pour li nga xam ne moo jëm ci décembre bi waaw ci ngeen ma fekk nii kon nag du ma def lu dul sant leen gërëm leen remercier leen te xam ni liggéey bi na gën a continuer rek ndax li ngeen def nii lu rafet la ndax suivi bi li moo ci am solo tey fekk nit ñi fi nga xamee ne fa la ñuy defee seen ay séance nekk ci seen lieu de travail ngeen fekk leen fa loolu day gën a màndargaal ka ni rek ñun ñu ngi ci yoon boo xamante ni mooy yoonu développement bi kon loolu defe naa ne am na solo te yaakaar naa ne ak fii ñu jëm ak yéen suñu ay partenaire ngeen di ngeen nekk suñu ay partenaire ci lépp nag ba dinañ leen woo sax si bu ñu duggee ci janvier bi nga xam ne suñu début séance day commencé au moins que benn mois sax ngeen ñëw fekk si assister li nga xam ne moom la jigéen ñi di liggéey kon defe naa ne loolu dina ci am solo. Grand Maguette Seye Dak Médina moo la nuyu di la ziara di la bëggee mais suñu ñëw fii tey en tant que doyen mooy ñu delloo la njukkal moo tax tey ñu fas yéene la sargal tey ñoo fekk la ba si sa kër fii si Garaaf xam ne fi nga cosaanoo Dak Médina fekk la fi sargal la donc sargal bi moo nekk nii ñu jox defal la diplôme d'honneur def si El Hadj Maguette Seye def ngeen lu rëy Dak Médina ma ne sax defati ngeen lu rëy ndax defoon ngeen ko daaw sargal ay doomu Médina Fass Gueule Tapée Colobane Plateau ren ngeen ñëwaat maison de la culture Douta Seck mu nekk taarix ci réew mi ngeen décoré fa waat tamit sargal fa ñi nga xam ne ñooy ay doomu Médina ci tànneef bi ak sélection bi ngeen def ñi ngeen fa sargal keroog ñëpp à l'unanimité dañ ci ànd ndax ay royukaay lañu ci li ñuy liggéey ay royukaay lañu ci taxawaay ci réew mi ba ma ci cité ku ci mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Seck moom rek war naa mën a yóbbaale ñëpp géew mu ci yóbboo baa ma cité ci ki nga xam ne mooy président centenaire Gibraltar Jano de yóbbaale ñëpp ci biir géew su ma ci yóbbaalee ñeneen ñi nga xam ne ci biir sargal bi cité nañ leen kon yéen Fass Gueule Tapée Colobane Plateau man sargal ngeen ma bés boobu ndax Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi ngi ci néegu yàlla yi kuy wax diine nag moo ŋànk ab réew Cheikh du wanewu Cheikh ku mu tane dimbali na la ci réew mi jàkka yi jooy nañ ko ndax tubarkàlla macha allah bu ñu jooyee bu ñu ñëwee seen ndongoñ fer Cheikh mi ngi ci mouvement sportif bi Cheikh mi ngi ci social bi te boolewul ak kon nag bu ngeen ko sargalee maison de la culture Douta Seck doy na sëkk ngeen wëlbati ko ñëw ba sama kër bett ma
may def calebasse bu lee Linguère de Hadj Maguette Seye CATB Ngaraf ngeen defal ma lii kon Médina yëpp ngeen décoré lii nag moo ëpp alal mooy reconnaissance envers son quartier reconnaissance envers son pays ñun si lañ nekk yéen nag Dak Médina li ngeen nekk mooy éduquer informer ba pare nag jàngal ndaw ñi jàngal mag ñi kon ku ne war naa ñëw ci Dak Médina jàpp ci indi say moyens jàpp ci Dak Médina indi sa xalaat jàpp ci Dak Médina foo natt kontante weesu na ko tey ndax bëgg yëg moo koy fay te wallahi bëgg ngeen ma wante yëg naa leen yéen a ngi ci yoon nag yàlla na ngeen yeggaleeg jàmm. Malick Lamine Koli manqué na ma lool nee leen président Pape Gueye yoon bi ngeen jàpp daal teg fi seen tànk maa ngi ñaan nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk Médina di ko commencé ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak Ahmadou Bamba Fall maire Médina ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak képp koo xam ne yàlla may na la teraanga Médina nga ñëw jàppale sa bopp ci Dak Médina ndax kat yéen a ngi liggéey yéen a ngi suqali réew mi ba xibaar yoo xam ne amul assemblée nationale amul fenn foo xam ne xibaar am na fa te defu leen ko direct kon tubaarkàlla ku leen jàppale Médina la jàppale kon maa ngi ci woo ñëpp daal ñu jàpp ci liggéey bi sama xol sedd na lool. Marcelin ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina di nuyu aussi Babacar si turu Dak Médina donc ñëw bi ñëw tey c'est juste keroog sargal bi Dak Médina dafa organiser sargal la Grande Médina yow aussi nga ñëw sargal ñu tamit tey ñu ñëw pour sargalaat la mooy pour remercier la déjà toute l'équipe de Dak Médina ñu ngi lay remercier di remercier aussi Babacar parce que am na lu mu def si Dak Médina donc tey solos ñëw bi loolu moom moo ko andi donc ça mooy lettre de remerciement bi. jërëjëf lii nag Babacar lañ koy jox mu jox la ko. waaw maa ngi rafetlu action bi ngeen def nii parce que ci turu Carrington Technologie ci laa mën na waxee parce que Marcelin Kenom bu waxee tey daf Carrington Technologie moo wax alors Carrington Technologie dafa am ku ko jiite ku ñuy wax Khalifa Ababacar Gueye donc mu nekk loo xam ne ni maa ngi koy rafetlu ndax 2015 la Carrington Technologie yu leen ko fi teg mu nekk entreprise boo xam ne entreprise sénégalaise la nekk fi biir Médina mais aussi mu nekk entreprise boo xam ne ni ki ko fi sànc tamit dafa nekk koo xam ne ni demeewuloon noonu ci départ bi dafa nekk entreprise boo xam ne ni au début dafa doon nekk comme je vous dis dans l'informel ñuy nekk mu takkali ba tey ñu nekk ci 2022 ñu toll fii ñu ci sant yàlla ça veut dire que li ma ci bëgg a wax ci gàttal rek mooy tey mu nga jógee ci informel waaye boo gëmee sa bopp nga nekk ci organise sa entreprise bëgg mu structuré bëgg mu nekk loo xam ne ni di gën a jëm kanam da ngay def benn pas ci kanam dem dans une entreprise formelle donc te loolu tamit moom moo doon mission am loolu moo waral ma ñëw Carrington Technologie ñu nekk ànd ci jàppante liggéey te mu nekk loo xam ne tamit dañ koy rafetlu moom julit la man chrétien la mu nekk benn cohabitation bu extraordinaire kenn du xam différence bi ba nga xam ne ni gëm-gëmam wala sama gëm mu nekk fii ay mag ak rakk nekk des collaborateurs nekk yoo xam des associés yoo xam ne ni on est ensemble nuit et jour di liggéey pour askan gi pour liggéey pour entreprise bi liggéey pour Médina donc bu nu gisee lu mel noonu te Dak Médina ñëw fi Dak Médina bokk ci Médina mu nekk ay doomu Médina bëgg a ñëw teg fi loo xam ne ni dans la communication des médias loo xam ne benn innovation boo xam ne ni amu fi woon ngeen nekk fi tamit teg fi benn professionnalisme boo xam ne ni vraiment dafa mujj ayib nekk également benn corps ba nga de médias boo xam ne ni amul benn partialité bi ngeen def ci seen liggéey amul partialité politique amul partialité religieuse amul partialité ethnique ngeen nekk vraiment fii de ku leen woo ngeen ñëw parce que li ngeen bëggal mooy fësal uniquement li xew Médina li xew autour de Médina parce que weesu ngeen Médina tey fu ne da ngeen fay dem di couvrir ay événement nekk tey vraiment des professionnels
boo xam ne ni ci Médina fi ngeen jógee démarré fii ba toll fi ngeen toll ni tey mu nekk lu ñuy rafetlu boobu moo tax ni bi ngeen fi dikkee ñu ne Carrington dafa war a jàpp ci liggéey Dak Médina TV parce que dañu war a booloo nekk benn bu nekkee entreprise di yëngu ci Médina ñu gis tamit ay doomu Médina di développer benn entreprise de média entreprise yi nekk biir Médina dañu war a la jàppale donc Carrington technologie loolu moo tax mu sawar ci jàppale Dak TV Médina moo tax li ñu def loolu xeeb nañ ko dafa nekk au contraire benn partenariat boo xam ne ni mu ngi doog a door diggante Dak Médina ak Carrington technologie te partenariat bi ñu ngi ñaan yàlla mu gën a jëm kanam moo tax li ñuy rafetlu rek mooy le fait ngeen ñëw sargal ñu waaye sargal bi mu dafa na loo xam ne ni démarrage rek kese la ak di leen féliciter di leen encourager di leen ñaax ngeen xam ne ni seen ginnaaw am na ñu leen di taxaw ki mel ni Carrington technologie ñu ngi taxaw di leen jàppale seen ginnaaw loolu laa mën a wax daal ci sargal gi di rafetlu ñëwaay bi ngeen ñëwaat ci sargal tamit Carrington technologie. docteur ñu ngi lay nuyuwaat di la sargalaat aussi ci fête bi keroog gis nañ sa taxawaay ñëw nga ànd ak sa mbooloo donc toute l'équipe de Dak Médina ñoo lay remercier. merci beaucoup merci donc lii joxuñu la ko tamit rek parce que dañ la bëgg remercier mais comme niñ la waxoon mooy dañu gis sa liggéey sa taxawaay ci district santé bi taxawaay buñ ci am moo tax ñu def choix yooyu yëpp ci yow waaw moo tax tey ñu ñëw aussi toute l'équipe de Dak Médina nag ñoo kontaan ci yow waaw ñoo la def bindal lettre bi di la ci remercier encore di la ñaanal suñu borom defal la yeneen promotion yu kawe sa njort ba nga nekk ministre de la santé ñu ànd ci ak yow ci barke yonent bi jërëjëf merci beaucoup monsieur Ba donc et l'ensemble de l'équipe de Dak Médina li may faral di wax rek da ngeen may defal surprise chaque jour te surprise toujours yi nga may defal day nekk di mbégte dama ko war a def sama présence parce que yéen ci commune de Médina ngeen bokk ci commune de la Grande Médina ngeen bokk defe naa ni sargal bi vraiment ça a été un moment de fierté et ça a été un moment, c'est un défi pour moi dans le cadre surtout de la santé defe naa ni lu ma doon def benn dama koy gën a encore yokkaat di ñaan yàlla vraiment li ngeen may defal ak li ngeen nekk di def aussi pour la population mu nekk loo xam ne luy jëriñ askan wi la di ñaan rek yoon di yam ci benn en tout cas je ne trouve pas les mots mais je veux vraiment vous remercier davantage je sais que y aura autre chose boo xam ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw incha allah suupa rek incha allah bu soob yàlla jërëjëf di gërëm nag population Médina ñëpp sans exception di gërëm aussi sama équipe parce que équipe bi keroog vraiment ñëw nañu vraiment représenter vraiment la santé donc bàjjanu gox yi ñëw relais yi ñëw ñeneen ñoo xam ne sax xawma leen ñëw nañu donc vraiment di gën a yokk rek gën a góorgóorlu rek defe naa ne lii sas la incha allah di ñaan yàlla nañ yàlla jàppale lépp incha allah yàlla defal lu ñu bëgg yëpp yàlla defal ñu te mu gën si ñun gën si population bi nga xam ne moom lañ fi nekkal. Grand Médoune Dak Médina moo lay nuyu di la ziar di la jaajëfalaat tey nag boo gisee ñu ñëw fi dañu fi ñëw pour remercier la dañu fi ñëw pour sargal la par rapport ak li nga ñu defal daaw amoon nañ soxla mooy sunu premier anniversaire bi ñu doon def ñu ñëw fii si wàllu imprime lépp li ñu soxla si wàllu imprimerie nga defal ñu ko daanaka dañu ko may dañu ko may sax laay wax ren aussi bu ñu amaatee loolu ñëw seet si la li ñu defaloon daaw nga defal ñu plus donc ñun Dak Médina tey lii suñu wareef tey mooy ñu ñëw ñu tamit delloo la njukkal waaw donc Dak Médina moo la jox lii Dak Médina moo la ko jox ndax mbégte waaw franchement parler ça moom awma dara lu may wax man Médina rek laa am Médina mooy sunu lépp waaye daggal affaire bu waay waaw ko defal nii kontaan na si ba tuur ay xéwal mais grand ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la jaajëfal di ñaan tey li nga xamante ne moom moo nekk fi mu imprimerie bi suñu borom yokkal la ko ba mu kawe sa njort ba Médina tey xale bu fi taxawalu ñëw fii tey di liggéey si yow ñu la koy ñaanal si barke Seydina Muhammad